إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمدح المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمدح المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمدح المصطفى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare fii ci kër Serigne Hamsatu Mbacke moom Serigne Souhaïbou Mbacke xam ngeen ni waajtaayu bisu xasida bu mag bi nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke moo ci jox ndigal mbokki taalibe yi yëpp te di ko amal bisub àllarba fukki fan ak benn ci weeru août waaye itam muy dëppoog benn fan wala ñaari fan ci weeru muharram ci njëlbéenug at mu yees mi ñuy séentu di 1443 Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke jox taalibe yëpp ndigal ngir ñu dundal bis boobu ci njàngum xasida mu yaatu moo xam ne mbokk taalibe yëpp ñoo koy bokk te wàccaay woowu nag ak li jëm ci li tax mu matale charte ci bépp fan xam ngeen ni taxawaay yi yëpp matale na ci ndigal li nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke mi ngi koy joxe tey jii am nañ ndigal lu yees loo xam ni day ñëw di dolliku ci ndigal yi nga xam ni moom la joxe woon ngir lépp rek taalibe yi ànd ko ci jàmm ànd ko mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp bu ko defee nag jataay bi ni ngeen ko gisee sëriñ ci teewaayu sëriñ Hamsatu Mbacke teewaayu sëriñ Youssouf Diop teewaayu sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Mouhamadan su ko defee dañuy jox kaddu gi sëriñ Moustapha moom sëriñ Mouhamadan Mbacke mu ubbi jataay bi ngir lépp lu aju ci ay leeral ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko mu mën a jëm ci taalibe bi yëpp ñu maase ko déglu ngir fas yéene koo jëfe incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp ci turu sëriñ Hamsatu moom sëriñ Souhaïbou di xamal ñëpp ci ne dafa am ndigal lu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha jaar ci moom mi jëm ci bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp rawatina képp koo xam ne nii dana nga ñëw ci bisub xasida bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Mountakha da koy woote te soññeeku baax a baax a baax ndigal yi nag sëñ bi nee na sëñ Yuusu dana ko jottali waaye mi ngi soññ ñëpp ci ñu sàmmonte ko ci ni ko sëriñ bi diglee ndax murid moom amul lenn lu dul ndigal bu ndigal jibee ci sëriñ bi rek yitte ji mooy fexe ba sàmmonte ko ba mu amee ko ni mu ko bëggee kon da waroon ubbi rek waaye mu jox sëñ Yuusu mu jottali ndigal li ba ñëpp mën koo dégg jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di fas yéene rek dikk ci ndigal li nga xam ne noo ko bokk te suñu njëriñal tey ak suñu njëriñal ëllëg ne ci muy ndigalal Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu toog ci jataay bi ak suñu kilifa sëriñ Hamsatu Mbacke mu doon koo xamante ne sëriñ bi tegtal gi mu ñu ko tegtal ñu ànd ko moom liggéey bi gis nañ ci yokkute gis nañ ci noflaay gis nañ ci ak yëkkatiku goo xam ne noo ngi koy ñaanal suñu borom taxawaayam bii gën a dër gën a yàgg gën a sax ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha nag mu boole nu ko nu bokk kook ñëpp dafa jëm ci rek luy tax nu góorgóorlu ba bis bii nga xam ne njëriñal tey ak njëriñal ëllëg moo ci ne mbooleem li ñuy xemmem di ko bëgg mi ngi ci bis bi kenn ku ci ne la mu bëgg ci àdduna bëgg ko ci àllaaxira lépp nekk ci bis bi dafa bëgg ñu jote ci te benn gàllankoor duñ ko am loolu moom lu féete la ca des nag mooy ñu bàyyi xel ne dañoo nekk ak waa àdduna war a sédd loo xamante ne buntu jam-jam wala buntu boo xamante ne dinañ ko gis mu mel ni sédduñu ñi ci des loolu sëriñ bi dafa bëgg ñu bàyyi ko xel te ku ko xool ci aw doxalinam xam ne mi ngi koy def rawatina ci jamono jii nga xam ne ñi yor wàllu kaaraange wala ñi yor wàllu kër docteur dafa am yu bëri yoo xam ne dañ ko sartal ci képp koo xamante ne dañoo bokk réew mi loolu nag muy masque yi muy li nga xamante ne mooy matuwaay yi ñu war a jël ci yi nga xam ne li ñu war a sàmmante la ci wàllu cet wala ci wàllu luy tax ñu mën a jëfandikoo luy tax duñu lor kenn te duñu loru loolu sëñ bi dafa bëgg bis bi ginnaaw bis la boo xamante ne
xolu taalibe yëpp jublu na ci te ñëpp dinañ buur ñëw dafa bëgg loolu nag mu ànd ak kenn kuy ñëw ku ne mu fagaruwaale ci wàllu googu. loolu nag sëñ Xamsatu mii daal di ñuy digal ñu jaar foofu ba leeral ko mboolem mbokki taalibe yi ñi ko mën a leeral ñeneen ñi ñu leeral ko ñeneen ba nga xam ne buñ ca àggee incha allah dinañ xam ne bisub ñaan la bisub teewlu la bisub dellu ci yàlla suñu borom la te mbooleem garab yi nga xamante ne ak fàggandiku yi ñuy def ñaana ci ëpp doole moo ci gën a gaaw kon ginnaaw loolu moom ñun xam nañ ko ci yàqin suñu diggante ak suñu borom bu nu bàyyi benn buntu jam-jam mën a am ci wàll yooyu nañuy takk masque tey jëfandikoo li nga xamante ne mooy tax ñi nga xam ne saayir la ñu xam dinañ xam ne ñun suñu xol jox nañ ko sëñ Touba waaye nite nañu bàyyi nañ xel ñëpp loolu daal moom laa ne woon naa ko wax ci turu suñu kilifa yi ak ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha bëgg mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi def ay woote ak di fàttali ñu daal di koy yaatal ba ñëpp def ko su ko defee loolu it mu bañ a yem ci jumaa ji mboolem penc yi nga xam ne ñu ngi ko fi dundal ci biir Touba ñëpp sàmmonteeg loolu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf kon mbokk yi ndigal li ñoo ko diggandoo muy ndigal lu bàyyeekoo ci suñu sang bu tedd bi ak Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ñu jot li ko fii ci teewaayu Serigne Xamsatu Mbacké ndigal li nag ñun ñëpp maase nañ xam fi ndigal li jëm ndax mooy sàmmonteeg lépp luy tax kenn du am benn jam-jam sàmmonteeg lépp luy tax benn faay du feeñ ci liggéey bi sàmmonteeg lépp luy tax ñu xam ni soriñ nañu ak kuy doxinu woyafal wala tànnal sa bopp ndax kat alxayru fi maxtaarahul muxtaaru laa fi lazi nufusukum taxtaaru amuñu ak tànn sëriñ bi tànnal nañu jàppal ñu bis boo xam ni xam nañu ni moo gën ci ñun àdduna ak li ci biiram nañ koy defee wax nañu ko ndigal yi itam dafa bokk ci li ñu war a sàmmonteel kenn ku ci nekk war ci am sa taxawaayu bopp mat sëkk lépp lu jëm ci masque yoo xam ni yaa ko war a fàggul sa bopp gel yi nga xam ni moom lañu war a jëfandikoo raxasu yi nga xam ni lépp day tax ndigal li gën a matale ñu sàmmonteeg loolu ñi nga xam ni ñooy saytu mbooloo mi képp ku takkul masque kam dendal na ko soññi képp koo xam ni war naa jëfandikoo gel nañ ko ci jàppale te soññ ko ci ñun ñëpp ba kenn ku nekk amee taxawaay boobu day mel ni taxawaay bi dina matale waaye lépp ñu jublu ci sàmmonteeg ndigali sëriñ bi ak sàkku ngërëmal sëriñ bi ndax sëriñ bi yegg na ci tolluwaay boo xam ni laa taxjubuhul asbaabu anil xaqaa'iqi fa mbir yi di doxe ci dogalu suñu borom sëriñ bi umpaliwu ko waaye nag lii nga xam ni moo ko digle muy sàmmonteeg li nga xam ni ñi yor wàllu paj yor wàllu wér-gu-yaram dañ koo digle ñu war a sàmmonteeg loolu lépp rek ñu saab ko ngërëmal sëriñ bi waaye itam jubloo ko jëfe ndigal sëriñ bi te kenn ci ñun bañ ko woyfal kon ndigal li kon ñoo ko diggandoo nañ ko fas yéene dégg te jëfe ko ñëwin wi itam kenn ku ci nekk war cee gën a dolli yitte ngir xam ni ndigal la sëriñ bi la murit ndigal sëriñ bi moo soññi taalibe yépp ci ñu ñëw ci dëkkam bu tedd bi di Touba teew ci bis bi nga xam ne mooy bis xasida boo xam ne dafa bëgg mu doon bis bu rëy boo xam ne fu ay xaj ci dëkk bi nekk fa li dale ci suba gi 7 heures ba tàkkusaan di jàng xasida ci durus ak di ko yëkkati ñu ñaan suñu borom mu yeggal nañu ci bis ba ak jàmm ñu defee ko nii ko sëriñ bi bëggee waaye itam lépp luñ ciy séntu mu defal ñu lu kaay suñ jort wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ilal kitaabi wal hadiisi sarafa qalbi wa qalbi bi madil mustafa ilal kitaabi wal hadiisi sarafa qalbi wa qalbi bi madil mustafa ilal kitaabi wal hadiisi sarafa